laa jël nii rek. Tafa kaay xoolal kii kaay xaar ñu mu liggéey ñëw dégg xoolal suñu kër wala suñu benn xale waa kër rek Yako ate. Mami sedi yako ate. Lala chat. Masalah. Xale bi yoroo ma ci tàngal. kii ba Ba yoroo di ko yaa ko yëpp xale bi yoroo ma. wala ana ñu waaw ñu dafa dal gaan xaar ñëw ñu Wan nga la. mo daal mo ko mo jax xaar fekk mo ñu mo liggéey ñu daal mo sama téléphone bu ñu yéegee nga mën a soxla ko arab jàmboo xaalisam rek. même buy sol verre yi ci yow. même buy sol verre yi ci yow. arab fekk mo da ngay toog ci biir Adama mi ngi fa foofu dafa am Adama mi ngi fa mooy defaru. soxna si non non. c'est bon soxna si doo dellu gannaaw bi. ñëw na c'est bon. moto moo ñu seen gannaaw de yéen doo leen dégage bi mën a jaar noonu. allo leen ko mu jaar noonu. ñëw c'est bon ban fan la ñëw ci biir la jëm c'est bon merci salaamaaleykum ay waay loolu ma baal ma jàll bu leen tax ma daanu fii waaw arab moytu ma laa ñuy daanu waaw arab mayel arab avancé rek waaw ok waaw. waaw waaw. dëgg kéeméer naa dëkk bi yëngu na de takk bari boo kul dee sama waay nga baax bari jom ju boo di balu si doo doomi
ak mbaam ñaari naari góorul bu dut du jëttel leen sama waaj yaa di jom man duma génn ci bis bu ndaw man ci ay bis yi mag laa génn ma ci benn bis bu ndaw te képp ku ma woo nag danga may fay dugal wéer ba orange mu ne ma teg sama tànk wóoruma benn xew noonu la gaa bi toogee luy problème bi barki dem boo jaar nga lëkkee yow bari bokkul de ci biir réew nga baax bari jom ana maa ngi nii sama waa ji madame Ndiaye jëkkër na sant Ndiaye baa nga bàyyi ko baa xam nga ni du la xas du la dóor te du la saaga lu mu am bokk koog yow teg ci di la bégal Fanta Seydi madame Diop billahi mo ne nañu ko lalal baas pour ci li xaj
alors ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moo di Alima bokk ci famille Sénégal aussi ñëw dooleel ki nga xam ne moo di xaritam gis nga xale yi ni ñu koy saafara déjà Alima xale yi bëgg nañ la de. Laay maa leen raw. c'est bon ah. Laay maa leen raw. may leen ko tuuti rek mu waxtaan. may leen ko tuuti rek. Alima xale yi bëgg nañ la de. Alima maa ngi lay nuyu di la. soxna mooy fii maa ngi delloo ziar. Alima tey ñu gis la ci bisu sa xarit mën nañu wax sa collègue mais aussi sa doomu ndey di Fanta Seydi muy def bisam bi nga xam ne moo di mariage bi nga ñëwee gis mbooloo bi lan kontaan rek kontaan parce que boobu ba léegi ñu ngi ci nekk di jugandoo du daanaloo ba jour ji duñ def lu sant yàlla rek di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko jàmm ak salaam bàyyi ko ak jëkkëram ndaxte xale bu baax la xale bu yaru xale bu yem fi mu war a yem kon tey bu demee ba mu am jour bi ci digg réew mi dañu def lu kontaan macha allah waaw. mais Alima. tey bisu Fanta Seydi la de. bisam la tey bisam la de. bisam la dara du yomb. waaw dañuy ñëw nii rek def ngoon maa bi après ñoo ngi demaat ñëw. pare ko nii nga def nii pare. mosu ñoo pare dañuy soog commencé nii. xam nga wan ne tey waa famille sénégalaise ñoo xew. waaw tey waa famille sénégalaise ñoo xew la du yomb. mais lan ngay dolli ki nga xam ne moo di Alima war a dugg ci néegu sëy war a dugg ci li nga Fanta di moins moom mi war a dugg ci sëy bi nga xam ne tey sëy ci Sénégal fii nekk ci série yi wala nga nekk célébrité dafa xaw a métti tey lan nga koy dolli waat. di ko wax mu nekk si boppam rek nekk si boppam concentré wu ci boppam concentré wu ci sëyam ci liggéeyam ak jëkkëram bañ a déglu yam fiñ ko yemloo def jëkkëram xarit daal. man mi sax wala garaaw bu ma def xarit mais na def jëkkëram xarit waaw loolu dong la. mais est-ce que loolu dina la ci génne fii boo fi nekkee célébrité di sëy rek maanaam lu génn lu ne rek da ngay gis critique yi day bëri wax ji di bëri. mais c'est pas facile mais ci boo xamee ni nga koy doxalee rek Fanta moom am naa yaakaar ci moom parce que déjà nit ku règle la nit ku dal nit ku xam lu muy def la. comprendre kenn dégg ko ci dara comme ni ma la ko waxee kenn gisu ko ci dara lu dul toog liggéey toog ci wetu yaayam kon moom sama xel dal na si moom te xam naa ni dina sëy ndax sëykat la. la moo tax ñu naan leen yéen yéekatu théâtre yi mën naa ko wax yu bëri dañ koy wax du ngeen ay sëykat maanaam bu ngeen duggee ci sëy du yàgg dara dañuy gisaat leen génnaat ci lan mooy waral loolu ñuy indi baat boobu askan wi. non divorce yi du célébrité yi kese peut-être célébrité yi ñoo feeñ la rek parce que ñun ñoo siiw mais ñëpp xam nañu Sénégal fii divorce yu bëri na ku nekk ci yow sa en personne sa famille wala sa koñ di nga gis tout le temps divorce yi da nga koy dégg tout le temps sa entourage mais du question ni que da nga siiw rek waroo sëy ay sëykat lañ def parce que nekk sëykat moo tax tey ñu ñuy ñaan si sax ñuy dem di nangu pour sëy bu ñu bëgg woon sëy duñ ci dugg dañuy toog rek di fo waaw. mais est-ce que c'est vrai ñu naan da ngeen di dugg ci théâtre ngir am jëkkër wala ngeen am koofar bu jëkkër ak yooyu bu leen mën a yor ak yooyu. waaye fii jigéen bu fi nekk même boo joué wu théâtre sax di nga am far di nga am jëkkër liggéey kese la nañ bàyyi wax ju ñaaw jooju ñuy wax liggéey kese la passion la liggéey la wut xaalis la amul lu ñaaw. mais lan moo la gën a neex ci ki nga xam ne moo di Fanta Seydi. li ma gën a neex ci moom mooy personnalité caractère ak fulla ak fayda ak bëgg liggéey bu mu bëgg liggéey ak bëgg yaayam ak jàppale yaayam ak surtout réglé dafa réglé waaw macha allah tama dama bëgg nag xale waaw du ñoo réglé. famille sénégalaise yéen ci boppam yéen a réglé. merci beaucoup waaw famille sénégalaise nag macha allah kenn du leen dégg si dara nag ñi fa nekk ñëpp xale yëpp a réglé déggoo ñi ngi ñaan yàlla daal bu ñu dégg ci dara waaw ci ni ñu nekkee nii foofu moo baax nañ ko continuer noonu. maa ngi leen di kontaanee li nga def nii boo ko xeebul man xaw ma noonu la def. non sama bisu xarit la nag dama ciy dem ba jeex parce que moo ma jox cër boobu moo ma jël bésam xam nga rek teg ko sama loxo ànd ak man fépp dara réeru ma ci nëbbu ma ci dara kon man bésam aw ma lu dul taxaw man soxlaw ma sax sañse soxlaw ma maquillé wu soxlaw ma dara man naa ko taxawal si bésam rek ba lépp impact parce que moo ma jiiloo te dama ko koy delloo. mais ni ngeen bëree nekk ensemble macha allah mais ngeen am complicité ak moom surtout maanaam ñu gis leen ngeen neexoo même ci série bi sax dañuy gis ne enjeu day am entre mais yàlla mooy boole ay nit da ngay gis groupe boo xamante ni mën na nekk 15 personnes mais dafa am ñaar ñoo xamante ni dañuy déggoo parce que dañuy nduroo jikko comme li ma la wax sànq dañoo nduroo ay jikko yu bëri ay qualité yu bëri moo tax ñu mën a ànd voilà. allez maa ngi bàyyi nga yegale. waaw d'accord merci beaucoup. mu ne sëy bii ñu fas mu ne mooy Xasanatu Ba ak mbokk mi nga xam ne moom moo dox tànk yi ba tey yàlla sottal lii yal na yàlla dëppale seen wërsëg yal na yàlla boole leen musal leen si seytaane dëppale seeni xol dàqal leen seytaane def si ay saalihiina ak ay saalihaat mu ne di ñaan képp koo xam ne ñëw na si bis bi aajo bu fi waay indi yal na ko yàlla faj mu ne si barke bis bi
mu ne mooy aljuma di sangu bisi waaye si ngoon gi nga xam ne waxtoo wi woo xam ne ku si ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul la ko kon yàlla yàlla barkeel sëy bi mu ne imaam nee na loolu moo doon kàddu yi di sant nag ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Ndiaye Cheikh Tidiane Ndiaye imaam nee na yaa ngi ñu àndal ak say mbokk sa mag bi toog ñu ngi leen di gërëm ak soxnaam ak boroom waaye ñu ngi sant soxnaam Adama mi taxaw mu ne ndax lépp lu xew fi dara ump ko si lu si am day ñëw ba si moom woo ko xamal ko le xew. mbégte bu baax a baax ñëwaat fii ci mariage bi nga bokkoon ci famille sénégalais ñu taxaw ak kenn koo xam ne mën nañu wax déjà li nga xam ne moo nekk producteur bi nga xam ne moo di film boobu noonu di suñu papa di suñu xarit père ñu ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi leen di fay nuyoo di leen sant di leen gërëm. waaw père tey ñu fekk la fii nga xam ne moo di sa mën nañu wax sa doom waaye bokk ci sa éléments yi nga xam ne doon nañu jouer ci théâtre bi nga xam ne moo di famille sénégal di Fanta Seydi tey bi nga ñëwee gis mbooloo mi lan ngay. waaw di kontaan di bég parce que Fanta Seydi di Ousseynatou dafa di sama xarit di sama doom di sama collaboratrice parce que en fait moom bi ko sénégalais yi di découvrir di ko xam ci ñun lañ ko xamee te boobu ba léegi mi ngi liggéey ak ñun donc ci Dikoon la commencé mais avant Dikoon ñun dañ ko jëloon pour mu defal ñu benn publicité defe naa ci publicité boobu la njëkk a génnee ci écran télévision après ñu jël ko ci Dikoon après ñu jël ko sunu yeneen projet ñu jël ko ba jël ko ci famille sénégalaise donc nit la koo xam ne yàgg nañoo ak moom def naa minimum def nañ ak moom 7 ans ou 8 ans yoo xam ne ñu ngi koy liggéey te wolof nee na lu yàgg dëgg la dëgg moom mën nañ jàpp ne aussi yar la yar boobu mi ngi ci moom fulla boobu mi ngi ci moom fayda boobu mi ngi ci moom te wóoroon na ma ne man dina am bés bu mel nii donc sunu nit la sunu doom la sunu xarit la kontaan nañ trop ci bisam bi kontaan nañ ci ñëw bi di ko ñaanal yàlla bis bi doon njiglaayam moom ak jëkkëram ñu ànd bu rafet ñu ànd dooleelante ñu ànd jàppalante ñu ànd wërsëg ñu ànd boo xam ne day doon seen njiglaay ñoom ñëpp. alors papa tey mën nga ma wax Fanta Seydi kañ la intégré wu ci li nga xam ne moo di Pikine Production. waaw moom laa la expliqué léegi def naa Fanta Seydi bi mu njëkkee joué ci ñun ça doit être en 2016. waaw 2016 la war a doon donc boobu ak léegi ça fait 8 ans donc comme ni ma la ko waxee sànq ci benn publicité moo ko indi woon ci ñun. dañu doon def publicité soxla woon benn casting ñu proposé ñu ko mu ñëw ñu gis casting bi intéressant ñu ne ko pourquoi doo def cinéma mu ne pourquoi pas mu commencé ci Dikoon ba léegi ci famille sénégalaise donc 8 ans mi ngi nii ñi ngi liggéey ak moom. donc bi ñuy commencé ak moom d'ailleurs xale bu ndaw la. boo gisaatee image yooyu gis ko tey di nga xam ne comme ni ko tubaab di waxee beaucoup d'eau a coulé sous les ponts. parce que yàgg na. et comme ni ma ko waxee sànq rek je me répète wolof nee na lu yàgg dëgg la. lu yàgg dëgg la mais papa tey yan qualité nga ma mën a wax ci Fanta Seydi mi nga xam ne moom ngeen ànd doon liggéey. bi ci njëkk mooy professionnalisme xam nga professionnalisme mooy sa heure liggéey doo ko tardé sa jour liggéey doo ko tardé ma raconté leen benn anecdote mardi c'est-à-dire il y a 3 jours dama ko fekk fi ñuy tourné mu tëdd ci benn canapé dëgg mu quoi ma ne ko mais yow lan moo xew xam naa mariage bi moo diis yow mu ne ma non du mariage bi de dama feebar ma ne ko ah bon da nga feebar ma noon toog sa kër mu ne non il faut ma ñëw tourner donc pour vous montrer quoi c'est-à-dire que moom nit la koo xam ne même bu feebaree wala yaramam sutante day ñëw pour honorer contrat am donc c'est quelqu'un qui a beaucoup de respect pour son contrat qui a beaucoup de respect pour les gens ok et qui a aussi beaucoup de respect pour elle-même xam nga li may wax rek nit boo gis mu am autodiscipline maanaam nit boo xam ne moom moo disciplineel boppam c'est parce que dafa bëgg boppam donc am na autodiscipline bëgg na boppam fonk na boppam waaw comment vas-tu Daya ça va donc fonk na boppam fonk na liggéeyam nit la koo xam ne daal ni ma mën a wax yar nañ ko fa mu war a yare yar nañ ko fañ ko war a yaree et que ku ko seen sopp ko boo ko jegee naw ko. jërëjëf merci beaucoup.